bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. Sëriñ Saaliw wooy Cheikh Bamba tey jii ci xarnu bee te Cheikh Bamba moo yónneen dëggaleen ko waajile. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni moo fi nekkal Serigne Touba tey yàlla na gën a yàgg lool sunu borom bàyyiwaat ko fi lu yàgg te may ko wér ba naalam yi ak Nigéram yi lépp mu sottal ko ba mu dox ci kanamam ba mu bu baax a baax parce que Serigne Touba naalam yëpp mu sottal ko ci kanamam bañ ko batale kenn yàlla na ko yàlla defal tan fekke ko te bokk ci ñi ko ciy jàppale ci barke Serigne Touba di nuyu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou moom it noonu ay naalam ak yéeneem ci yoon wi ak ci lislaam yàlla na ko eggaleel boppam ci barke Serigne Touba ci ànd ko wér ak tal suñu borom may ko xam ne gudd ba mu liggéey Serigne Touba li mu ko bëgg a liggéey lépp barke borom Touba njabootu Serigne Saliou gi ak njabootu Serigne Touba yëpp ñëpp noo ngeen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal ñaan googu ñoom ñëpp seen i naal ak seen i yéene ñu sottal ko ni ñu ko bëgg ci barke Serigne Touba te noonu nii donga yi nu bokk ci ñi leen koy sottalle ci barke Serigne Touba yàlla may na wér may na wërsëg wunu ko mun leen mën a jàppale ci liggéey bi barke borom Touba mu mel ne nag Serigne Saliou bu fekkee na ngeen a bëgg a xam ku nit boo ko bëggee xam da ngay xool gannaawam xool ñamu yar ñamu nekkandaloon ay réalisation boo ko xoolee rek ngay xam kooku mooy kan. Serigne Saliou diirub bi muy tàmbali di engagé liggéey di réaliser loo xam ne mag ñi mënuñu ko booba ñaar fukki at am matagut ñaar fukki at manqué na ko mu samp daara joo xam ni mbooloo mu baree fa ne woon mbooloo mu bari di liggéey mu ànd koog ñoom nga xam ne booba am na ci ñoo xam ne ñoo ko mag ci wàllu zahir ànd koog ñoom njàngale ma di jàngaleel boppam toog ci daara di jàngaleel boppam di liggéey di ànd ak ñoom di dem ca tool yi di liggéey di ñëwaat di bind alluwa yi di bind téere yi di jàngal ñiy jàng alxuraan di tëraleel ñi loolu la njëkkee te booba ñaar fukki at matagul am yéene yi sottal liggéey bi leen seen waajur boo batale woon ndax ñoom seen waajur nit ñi la leen batale defaral ko nit ñi jàppale ko ci nit ñi daf leen a waxoon ni nit ñi ay buus lañu wulli rek laa leen ci def loolu ku nooy maay duy wulli googu nag leen den def loolu wulli googu nag moom da koo teel a tàmbali te teel see am ndam lool dama ni booba amagul ñaar fukki at bi muy wàcce bi muy gongi ay góor yàlla di leen wàcce booba ñaar fukki atam li ca tege bëriwut jàngal leen yar leen won leen yoon wi tërbiyal leen ba ñu ni nër xam bari xam-xam fu ñu bere ku leen fa fekk xam ni kii dañ koo defar loolu noonu la tàmbalee ko ci jenn daara muy daaree got nga xam ne 1934 la ko sanc 33 jëm 34 la ko sanc tàmbalee fa ab liggéeyam xam nga ki gën a àdduna 15 ki gën a àdduna 15 bu sañcee daa 34 loolu mooy 19 ans foofu la toll booba nga xam ne mbooloo mi am na ci ñoo xam ni ñoo ko xaw a féete ak mag nekk ca loola ba mbooloo mi bari mu yàkkali daara yu bari yoo xamante ne mi lim ko du fa xaj def naa ci bari xam ngeen ko Xelkom la nit ñi gën a xam waaye Xelkom lu toll na Xelkom amoon na ci mbooloo ak ci yaatuwaay ci daara doonte dajewuñu woon benn béréb waaye boo ne got ne xabaan ne njàppandel ne ndookaa ne njurul ne lagan ne ñaaru mat na fukki daara yoo xam ne benn bu ci nekk toll na ni parcelle Xelkom wala mu ëpp ko te benn bu ci nekk mbooloo fa nekkoon avant Xelkom di am mbooloo mu bari moo xamante ni ñëpp moo yor seen lépp ànd ak ñoom liggéey bi nekk ci seen biir am na ci lu ci bari loo xam ni dama koy bàyyee suñu Maxtaar mu gën koo leeral waaye daal nga xam ni ab liggéeyam mi ngi ko teel na koo tàmbali ci nit ñi te itam am na ci réussir boo xamante ne bii wax dëgg yàlla sunu borom ñim ko may bëriwut waaw loolu nag kon day mel ne jëmmu ni ma wax nii boo ko bëggee xool da ngay tàmbalee ci ñamu yar ak la ma defal daara yooyu itam ay mbooloo yu bëree ñoo ci gong ko yoo xam ni
ñii ci gone yi lañ bokk borom sikkim yi nga gis mag ñi ak man ñii ci gone yi lañ bokk ci ñi fa jege sunuy bàyyi ñoo ñu ci jiitu woon te mel nañu ni ñun wala ñu raw ñu ci fànn gu ne ten loola ay junni la yoo xamante ne bi seen Saliou Touré mu kees te la bokk te moom jamono yi yéen cee bokk ca gone ya la bokk nga xam ne ay am na ñoo xam ne xaw nañu ko mati waajur ñoo xam ne ñoo ko jiitu woon ndax moom jamono yi sëriñ bi sañ ci 34 jamono yi sëriñ bi sañ ci daara booba moo tolloog date de naissance waaye dafa teel a dugg ci biir mag ñi ci biir bari xam-xam sëriñ bi yar ko gonge koog moom jaxasoog moom jàngal ko yar ko ba tey ji adduna bi yëpp di ko naw yàlla na ko fi yàlla doole gën a yàggal kooku kenn la ci ak nag mbooloo mu bari mu mel na ñoom seen gannaaw seen i doom ak seen i sët ñëw ak seen i ak ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sëriñ bi def ci moom loo xam ne def na ko ca mag ña nga xam ne ay junni la daal léegi loolu laa ci bëgg a tënk bu ko defee li ci des nag mu bàyyee ko sëñ Maxtaar mu rek man ko yàkkale bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi sof sama nuyoo ci nuyoo sama sëriñ di sama jawrin sëriñ Habibou Diop al imam di jaar fi mu jaaroon rek nuyu ñu tedd ñu baax ñooñu nga xam ne ñooy suñu lépp tàmbale ko sëñ Muntaqa tekki sëñ Seexum sëñ Saalihu ak njaboot gi waaye tekki itam mbokki murid yëpp foofu waaye mën a nekk di seetaan baa ngay dégg li sëñ abi wax léegi rek daa doy sëkk nag ndax tënkal na leen ci anam goo xam ne ci wàllu xam-xam ni mu leen melale sëñ bi du neex a dolliwaat dara lu ko gën a mën a leer waaye nag ku ñu def loo da ngay def relation yi rek ki laay daal di tomb ñëw nag muqaarana ko lënkale ko ak luñ ci mën a jëlee comme résultat ni ngeen ko waxee. relation mooy koo xam ne al alaaqa mooy loolu la jàppale ak keneen loolu mooy relation moom nag daa amuloon ak keneen lu ko teqalee keneen lu ko boole ak leneen lu ko boole ak keneen lañ gis waaye sëñ Saliou mos ñoo gis beneen jikko bu ko mën a tàqale ak keneen moo xam keneen ka day ab julit moo xam day am murit moo xam day sax bokk ci weneen yoon ndax dafa li ñu tuddee humanité nga xam ne mooy al ansanatu mooy ak doomu aadama da cee tàmbalee moom di ko xam ta man ko waral na kon kuy doomu aadama rek am nga ci moom cofeel goo xam ne aku bëgg jotewut ak yow dara loo koy meree waaye loo koy bëgg kay la seq ak yow kooku moom bi sifa amma la ci foo ko natt rek matal na foofa su ko defee nag relation nag bu amee dafa am relation xaasa muy yoo xam ne dafa exceptionnel li ci exceptionnel mooy relation ak Serigne Touba moo jiitu ndax 15 la gane àdduna sëñ bi jóge fi 27 ni ko Cheikh Habib waxee kon day mel ne 12 ans wala 11 ans et demi nekk na ko ku baax ki relation ak Serigne Touba rek moo jiitu ci relation yëpp ma tënk ci benn xissa bu gàtt bu ñuy faral di nettali te mu siiw lool te sax am na ci boo xam ne moo ko waxal boppam muy jaxasoo woon naa ko baax ki ba mel ni doom di def ci baayam mu koy def ci baayam loolu mooy doo fa gëj te boo ñëwee da nga koy jege neen la ngaamu sax daana ko def nii ci ku baax kooku di Serigne Touba Cheikhul Khadim gëjoon gum fa gëjoon itam waraloon na bis bi sëñ bi ubbee te mu gëj koo gis da wuti ko bi mu accès sëñ bi daf koo fële néeg loxoom mel na ku ko taxawloo nee na bi sëñ Saliou taxawee nee na mi ngi seetlu sëñ bi ne mi ngi for lu mel ne ay fepp dugub ceeb la mbaa dugub waaye li mu seetlu ci sëriñ bi nag nee na mooy lépp lu muy yor lu nekk muy téere ba mbaa kurus ga ci loxol nday jorom la ko sëñ bi yore loolu nga xam ne gone gu dalagul jàng gëj a gis sa way jur di ko seeti mu taxaw loola nga mën a jël loolu journaliste bi gën a rëy ci àdduna sax mën na koo rëcc sakkantuma koo xam ne dalagul basin mi nee na ci la gisee ne bi sëñ bi for pepp yi nag nee na moom fa la doxee bañ yàq ba nii foofu la jànge bañ yàq kon loolu mooy alaaka relation way juróom soo demee ci relation ñi nga xam ne ñoo nekkandoo woon ca kër gu màggaat ku mel ne sëñ Habibou Diop mi mën naa ko jox misaal ginnaaw yàlla relation ak sàmm moom mag ña bokk na ci moom sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana mi nga xam ne mooy way juróom moom sëñ Habibou mi nga xam ne boo ko gisee gis nga sëñ bi kees gam ne fa la sëñ bay ne ginnaaw yàlla la ko andi fii ba mu toll fii imam tey jógewul ci lu dul xamoon ne bàyyam sëñ Tuubaa defoon na ko imam loolu ba tey ci relation la bokk noonu mu ko defee kii ma gën a jege nag ci ay misaal seq na ko ak keneen am naa sama baay man boo xam ne moo sama baay ay doomi baay lañ mi ngi dëkk fii ci kër Kàbb fi ñuy wax domine bi tey diggante ak Touba 7 kilomètres la woon bu njëkk léegi nag Touba egg si na fa moom yi rek am na doomam joo xam ne bi ma sëñ bi di laaj anamu
fekk na doom jaa nga ca marché ba di jaay li ñuy wax lujum nawe carotte sëñ bi ne balaa jënd beesoo nag ma ko andi ndax lan am lente gum am lante woon ak baayam ci kër kabbu te baayam làqu na te sëñ bi bëgg koo jokk ci doomam jooju keroog man maa dem ba marché Ocass fekk mu juug saami carotte ak saami nawe ma ne ko kay wuy sëñ bi te li may wax ni ci rajo laa koy wax ñëpp dañ ko dégg kon laa yaakaar naa loolu ci relation boo xam ne rek liñ naan ak tabadul muy boo xam ne dañ koy échangeante relation am nag ak ñi nga xam ne ñooy waa kër Serigne Touba Cheikhul Khadim yi moom moo ci gën a yéeme ndax bi Serigne bi làqoo Serigne Abdou Lahad Cheikh Chouaïbou Cheikh Abdou Samad Cheikh Salihou seen liñ amoon ñoom ci ku baax ki dañ ko dugaloon ci benn banque Serigne Touba ci Serigne Abdou Lahad ci njàmbaar ga ak mbaax ga ak rëy xol ga moo dem retiré ji xaalis boobu dem ci sëñ Modou Moustapha ne ko maag saay rak ñoo jébbalu si ci yow compte googa da ko widd jox ko sëñ Modou Moustapha moom sëñ Abdou Lahad te ba muy dem ba mu leen ne ñëw leen dem dañ ko ne yow rek doy nga ci loo def moom lañ def kon loolu yaakaar naa relation mënut a weesu ci temps boo xam ne diggante 27 28 29 30 ku xam ci côté économique bi ni mu doon développé ci réew mi ak ni mu tardé woon nga am ci lu ñu jëlee ci ku baax ki denc la ko ci banque nga dem retiré ji ko jox ko sa mag kooku yaakaar naa relation mënut ko weesu da caa dolli waat nag ñoom ñooñu biñ ko defee ba noppi jox ko loolu ñu amoon ko su néew wëlbati ko di ko déggal lépp lu mu leen sant ñu def ko lu mu leen tere ñu bàyyi ko ba amoon nañ ab diir tindoo di gi ginnaaw bi la Sëñ Saliou jóge door dem Mbakol jàngi fa ak yeneen dëkk yu bëree bëri waaye lu mën a xew rek topp ndigal daal ak bàyyi tere moo leen boole woon ak Cheikh Moustapha doon Cheikh Moustapha itam nag moom demoon na ba moom it li muy liggéey Sëñ Tuubaa it ñoom ñooñu la koy liggéey ndax jàpp na ne ñoom ñooy ay sëriñam loolu sëñ Abib mas na cee jaar ci point bu baax bu am solo ci ñoom demoon nañ ba defee ne sax sëñ Modou Moustapha day seen taalibe bàyyi waaye du doomam loolu lépp li muy tegtal rek mooy kon ñoom fi ñu tegoon Cheikh Moustapha ak fi leen Cheikh Moustapha tegoon day fenn ndax doom leen na am mooy doomu Sëñ Tuubaa rek moo am ju mag jaag ju ndaw ji ñëpp doomi Sëñ Tuubaa lañ ju góor jaag jigéen ji it ñëpp doomi Sëñ Tuubaa lañ loolu mooy alaaka bi ni mu ko defee ak sëñ Modou Moustapha ni la ko defee ak sëñ Fallou ñi nga xam ne moo fi nekkaat ñaareelu xalifa ba lu bari ci jumaa ji nee nañ li fi sëñ Saliou def ci jumaa ji bu ko dindi woon tey maar day taali tuutay fi des kon maanaam mooy lu bari dana fi dañ ndax daana wax naan da ngeen di liggéey jox ma leen di ko defal ci fi di ko joxal ki fi nekkal Sëñ Tuubaa te yéen li ma yàlla wërsëgal may yor leen ci diiran boo xam ne li ko sëñ bi waxee 33 34 ba 2007 combien des années ñaata at la kon 33 34 ba 2007 léegi fi loo bay loo fi bay mbaa nga bay la ko fi lu nekk da nga koo jox Serigne Touba ak ka ko fa nekkal nag moo xam Cheikh Moustapha la moo xam Cheikh Mamadou Fadal la moo xam Cheikh Abdou Lahad la moo xam Cheikh Abdou Khadir la ba mu egsee ci loxal boppam it daa am na mu ko yore woon nam ko yore woon mooy nan lépp loo xam ne da ko daan séparé li Sëñ Touba moom nga xam ne da koy teg nee liggéey Sëñ Touba bi lim moom da koy teg nee ak lim bokk ak njabootu Serigne Touba gi lim bokk ak njabootu Sëñ Touba gi bu at mi jeexee da koy saam kenn ku ne mu ne la yaa moom lii ba ci wàllam da koy teggi ni ñëpp yi teggee seen i saam te bu lekkoon lépp kenn du ko topp kon yaakaar naa relation mënut a weesul te loolu ma wax nag bàyyiwu ca góor bàyyiwu ca jigéen kenn ku nekk dana saamal sab saam bi nga xam ne yaa ko war a am ci li Sëñ Touba moom jox la ko teggi saamu boppam ne lii nag man maa ko moom kon loolu ba tey lu mat a bàyyi xel la su ko defee kon mooy kooku mooy Sëñ Saliou ci alaaka mook Sëñ Blaat jër woon laaj li naan kenn mënu koo leeral ndax bari fo masaana nekk Sëñ Blaat daana ko fa fekk fu Sëñ Blaat nekk daana ko moom itam daana fa fekk diggante ba Sëñ Souhaïbou bu Mbàkke noonu la ma doon minuit une heure la Sëñ Souhaïbou bu néew yi tànk ñu ñaare boo ko rëbbee kër Sëñ Saliou da nga ko fi yàpp ak yeneen ñu mel noonu ñooñu Sëñ Abdou Khadir Mbàkke maa ngi benn waay bu sant Jaxate Sëñ Abdou Latif Jaxate maa ko ci tudd sax ndax lu rafet la sëñ bi da koo jox caabi ji ne ko bu kenn dugg Sëñ Abdou Khadir ñëw fëgg mu ne ko sëñ bi nee na bu kenn dugg bi ñëwee sëñ bi ne ko ku fa ne mu ne ko ku mel ne naar la ndax wax na dëgg ci feneen ci yendeer bi la ko séen sëñ bi ne ko ku mel ne naar dama laaj kum doon ba mu ko dee sëñ Abdou Khadir moom bi mu ñaan sëñ Abdou rek bi mu daan àggal sëñ bi romb na ko bu yàgg moom dem maam gàttandu ji kooku nga xam ne mooy dugg loolu lu mat a bàyyi xel la kooku mooy Cheikh Saliou Mbacké ci liñ tuddee al alaqa li ma ne nag bàyyiwu ci ab chrétien bàyyiwu ci keneen ci insaniya muy liñ tuddee humanité màggal ñëw na fii goo xam ne man maa toog ci wetam yàlla dogal rek ma toog ndax dama war a andi ab daayira nag waaye nekk mu fa woon di def leneen benn waaye ne ko sa chrétien ba daan jógee Kaolack di la andil xorom sa ñëw na xoolal ma boobu baat sa chrétien ba daan jógee Kaolack di la andil sa xorom sa ñëw na sëñ bi ne tekk daal nañ ko bàyyi mu ñëw waaye bi mu ñëwee man ci sama kanam maa ko gis mu nuyu sëñ bi génnee ay papiers yoo xam ne def ay formalité pour bëgg a dem Amérique sëñ bi téye papiers yi ñaanal ko ca tourné waat ñaanal ko ci koo xam ne ab chrétien la li ma waxoon damaa bëgg ne tënk ko ci ab julit waaye dafa am loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk muy doon gi doomu aadama loolu la ñuy wax relation internationale muy al alaqa xaarijiya yoo xam ne tënkul ci ay maxalliya ay universel ni mu ko defee ci relation am wala ma ne politique am
politique sax laa ko mën a tuddee parce que maa ngi ci domaine politique maanaam aljanib as-siyaasi fii ci Chine ku ne xam ne ñoo rayoon Maba Jaxu ñooñu ko rayoon di waa Chine nag ki nekk saltige bi nga xam ne moom ak Chine day denc ci simiñ wi ñu rayee woon xepp suñ rayee woon Maba da koy denc comme grade kookee Antoine Ngor Sène la tudd bi sëñ Abdou Khadir làqoo mu ñëw fii romb kër sëñ Saliou rek mel na ñu tënk tànk yi mu daal dugg nuyoo sëñ bi ne ko noo tudd mu ne ko Antoine Ngor Sène sëñ bi ne ko dama bëgg ñu weccee ay tur xam nga loolu bu ko waxee mooy dama la bëgg tudde saa bopp lay kon waa ji ne ko tekk ne ko man de nangu naa waaye bala maa nangu danga may bàyyi ma dellu sama dëkk ba mu am ñetti fan ma door a ñëwaat bi ki ne si mooy li nga may ñaan su ma la ko mayee danga may seet si sëñ bi ne ko day mën naa am yaram wi du ko man waaye su boobaa bu ma ñëwul dina yónni koo xam ne maa ngi moom ay yem muy sëñ Thierno Fall xonn mii moom la fa mujj yónni lii ma lay wax nii nag dégg naa ko ci fii ci kër gi bi ma demaatee man dafa def conférence foofee ca Chine koo ki di Antoine Ngor Sène moo ma ko nettalil boppam kon lu leer la bi mu ñëwaatee ñaareelu wajaasam ñëw na sëñ bi kon ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah daal di tuub sëñ bi tuddee ko Salihu Diouf Salihu Sène wala Salihu Diouf waaw noonu la ko tuddee bi mu delluwaatee moom moomu comme mooy seen njiit ñoom mooy seen xalifa daal ba doon léegee màggalam gi bu dikkee mboolem ab saltige mbaa ku dëkk ci réew mi ñoom ñëpp dañuy njëllub sëñ Saliou dafa doy ñëpp dañuy takk seen i njëll te dëkk ba dem naa fa diggante jumaa ji ak église bi matul 40 mètres te église baa fa jiitu jumaa ji fuuf waaye église ba 1 personne benn nit a fa nekk di ko saytu waaye ñi ci des ñëpp ñu ngay xëy ci jàkka ja foofu nag am na tuuti analyse parce que mu xallil du bàyyi lépp mu dem tey bu ma ba jeexul dekkiwaatoon ñu ne ko waa Chine ñi nga attaqué woon bañ rey la ci dialogue politique lañ jëlee seen i doom yëpp ak seen i sa dugal leen ci biir l'islam defe naa ne loolu kon mooy li ngeen wax ne kan mooy sëñ Saliou Mbacké loolu doy na sëkk mu doon ko am na benn problème bu amoon xeex am bañ daaneel kur rëy ci diine rey fa ñu bari la fa amoon nag sëñ Saliou réglé na ko ci kaay ñu weccee aw tur ko sant kooku lañ tudde ci tubaab dialogue politique ñu tuddee ko alxiwaar as-siyaasi kon moom moo ko dàq ñëpp léegi kon ñu ñëwaat ci buñ ci bëggee jariñu lu bari la nag lii ay benn noqata la benn point la ci ay niqaat ay point yu bari sëñ Saliou dafa tàmbali ñëpp di ci jariñu ndax buñ fàtte ne 1960 am nañu réew mi daan doxee ci wàllu li ñu tuddee tarbiya mooy xale bi day dem ca daara ja takk am laaya yoru yat di bayal kooka ak ku mën a doon rek xëy na loolu nag ci yoon wi la ndax daana wax naan du ngeen gis te man defuma ko yéen da ngeen yem ci li ma leen boo bëggee analyser da nga jël lenn dendale ko ak lenn ndax bu yëpp tolloo woon kenn du natt bu yëpp niroo woon it kenn du misaal kon da nga jël dara andi ko ci dara diggante 60 ba jëm 40 nag ba fii may waxee yow nii ba ci ay 80 ab takkom laaya doonu Baay Faal wala nga doon ab murid nii loolu bari woon na yaatu na te it lu baax la waaye bu ñu andee ci jàng alquran jàng xasida jàng xam-xam ba mën a way arab mën na ni ki sëñ Saliou Mbacké la tàmbalee ginnaaw sëñ Tuubaa kooku dañ koy nangu ndax sëñ Tuubaa moom ñoo ko daan wayal ñoom ay ash'ar lañ shu'ara lañ yoo xam ne ñoom dañoo jamono ku baax ki am seen xam-xam gis ci sëñ bi lu jar ñu koy way sëñ Saliou nag daa ñëw judd lu doom yaral ko boppam ba màgg di ko way bokkul li ma leen di wax da ngeen koy càmbar bu baax sëñ Tuubaa dafa am ñu daan nekk seenu dëkk doon imam bindal ko ab kaamil andil ko sëñ Tuubaa jox leen ci kaamil bi lu gën la waa dëkk bay sëñ Saliou jël doom joo xam ne nii fëragul ba seen miim jàngal ko ba mu bindal ko kaamil loolu li muy tegtale mooy li sëñ Tuubaa tàmbale woon sëñ Saliou moo ko eggale ndax sëñ Tuubaa am na fu mu ko doon tàmbali boobu kenn mu leen juddloo waat il faut ñu bàyyi leen ci juddu gi ak seen mage gi sëñ Saliou nag dama ne la ku ko bindal ab kaamil li ci ëpp moo la jàngal wala bu la jàngul alxuraan tam boo dikkee moo la jàngal xam-xam wala sax boo jàngee feneen alxuraan boo dikkee sa alxuraan ji set wecc ci rafet ci biir daara nga koy aglee kon loolu bokk na ci lim am li tax ma ne nag wàll na ko ñeneen dañoo dem ba ci jamono joo xam ne il faut que ñu wax ko kenn ku jël sa doomati di ko yóbbu ci ab forêt ñu koy takkaloo ak ndiggam rek muy di xëy di wàcc te mënta jàng day bëgg a jeex kooku moom nañ ko nangu waaye bi muy jeexee nag sëñ Saliou fekk ne boobu mu ron ci suuf benn plan boo xam ne day dimbaliwaat lan mooy ak murit tey jii sëriñ bu ne yaa ngi góorgóorlu ci sa daara da nga fexe ba yóbbu foo jàngalekatu alxuraan da nga fexe ba yóbbu foo jàngalekatu xam-xam dan la ko jaral léegi ndax boo ko deful gone yi sax dañ fi du toog léegi nag kon loolu sëñ Saliou doon def ndekete bi mu koy waajal moom daa mel ne mi ngi ree waa jamono ne leen bu ca kanam mais kenn dootu tëye doomu jàmbur te defaloo ko dara te loolu wax na ko sëñ Dame Touré mii daanaka wax naan ko ñii ay gor lañ ne noonu suñ leen sañee liggéeyloo kët
day fekk ñu di leen xamal dara waaye gos góor boo ko jëndul juróo ko sañoo koo liggéeyloo te jàngaloo ko kon nañ góorgóorlu ci njàng mi loolu wax na ko sëñ Dame Touré rahmatullah alayhi moom itam kon noonu mu daan doxee nag nga xam ne du jël doomi jàmbur di koy wuutale ak doomam sëñ Abibu mi ab jàngalekat la li may wax dana ci doy seere doon na jàngale ca got ndax wax day am seere yaakaar naa jàngal na doomi sëñ Saliou ak doomi ñeneen ñoo xam ne ñoom ñëpp ñooy bokk benn heure bu ñuy jël leçon dars ñoo koy toppalante ci seen biir doomi sëñ Saliou dana am ñu ko ci raw muy jàng ñooñu di ko déglu kon loolu amul ak royaayom tey bu doon keneen daan ko yow sama doom yi da ngay ñëw kon na Harouna Rachid defoon ak buur ba da ngay ñëw ci sama palais bi ngay jàngal ma sama gone yi du ko def mën na làq toog waa kër sëñ Saliou du dugal fenn déedéet xalqa bi bu jotee ñëpp bay ñëw tout le monde ñu jàng ñeneen jàng ñu discuter ak ñeneen dem naa fa yoon woo xam ne damaa fekk korong loolu ñu wax korong muy lal boo xam ne laluñ ca dara ñu baax ñu jullee fii am na ci koo xam ne maa nga fekk ca korong ga ak keneen koo xam ne Jóob la sant ñuy toppalante am maqaamatul Hariri yi lépp dama bëgg mu leer kon kooku jëlul doomam teg ko ne jël sa doom teg ne moom mii daana fanaan foo xam ne doomi sëñ Saliou daaw fa egsi li ko waral mooy jàngalekatu alxuraan bi di jàngalekatu xam-xam bi te kee jàngkat ab jàngkat dong la moom doomi ñëpp a yam loolu buñ ko ci royee yoon wi du yoonu buur tasawuf du nguur tasawuf lan la ilmun bil ixlaas ilmun bil axwaal la ak amal bil ixlaas da ngay xam maarifatu xaali nafs mooy ilmu bi boo ko defee amal bi nag mooy nga fexe ba ataxallus min uyubi nafs loolu mooy xam-xamu tasawuf moo tax képp ku ci bëgg andi ay séparation des pouvoirs jël kii yóbbu ko fee jël kay yóbbu ko fee jël kay defal ko lee jël ko defal ko lee da nga wuteeg sëñ Saliou boo demee ca daara ja ña toll ca jàng sant Mbàkke ña nga ca fa ñuy jànge ñi mokkalagul ña nga ca tool ya di bay ak ku la mën a jur bis boo demee ca kees gu googee ngay duggaat wuteeg ñoom la la fa yóbbu mooy alxuraan baa xam-xam loolu moom ñëpp seeral nañ ko loolu nag laa ne bokk na ci li ko ñëpp war a royee ndax nit xel mënta nax moroom ji fukki at loolu borom xam-xam yee ko wax mën ngaa gëlëmal nit 8 mois mu ximli ko ci 10e mois te nag nit boo ci bëggee dañ ne nit boo koy woo ci dara boo bëggee mu topp ko da nga koy gëm ni mu ko gëmee niki Moussa alayhi salaam ak saharatu Firawna Moussa avant muy dem moom ragal na jaan ji moo tax moom demee ba mu ko sànnee xam na jaan la waa Firawna nag ragaluñ jaan ja ndax xam nañ ay xànce lañ bañ bëggee nax nit ñi wa saharu ayuna nas wastarhabuhum dañoo fexe ba def ay image ci bëti nit ñi muy wëlaf ni ko ne jaan waaye ay xànce lañ yor loolu moo tax ñu nax leen dëgg borom a koy njëkk a gëm yonent bi dane ashhadu yonent bu toogee naan maa ngi gëm sa yonent bi Muhammad te moom mooy Muhammad kay xanaa kon xam nga ne li mu andi dëgg la Moussa bu yoree aw yat di ko bëgg a sànni ragaloon ko kay xam ne jaan la kon képp ku bëgg a dajale mbooloo te bëgg mbooloo mi topp la da ngay jiitu yow ci sa bopp ca mbooloo ma ne ko sëñ Saliou daan defee jaxasoog mbooloo bu wér say soxna di toggal mbooloo ma say doom jaxasoog mbooloo ma keneen ku ñëwaat mën a nekk ca kaw mbooloo ma lii mooy li nga xam ne moom la plan bi mu defoon ci 1970 jëm 80 biñ demee ba bàyyee laxasaa yoog sànni say doom ca àll baat mu andi leen solution sëriñ boo jox sa doom ñëpp a ngi jàngale alxuraan sëñ Saliou lañ ciy roy ñëpp a ngi jàngale xam-xam sëñ Saliou lañ ciy roy ñëpp a ngi sollu seen i nit lu rafet kenn dumbal kala nga kenn yàqatul sa bopp ndax lan daara joo xam ne boo dikkee lépp nga fa sëñ Saliou bi muy ak mujjam mooy nuqata boobu ci lay jeexale li sëñ Touba ya tasaare woon lépp sëñ Saliou da ko dajale loolu mooy lan sëñ Touba amoon na daara ju ñuy wax sëñ Abdourahmane Lo ci Daaru Alim alxuraan lañ fa daan jàngale amoon na daara joo xam ne ma nga ca Mbusoobe sëñ Mbàkke bu sa yor ko xam-xam lañ fa daan jàngale ak maam Thierno la mu daan jàngale waaye amoon na jeneen daara joo xam ne Cheikh Ibra Fall ko yoroon ak sëñ Manumbe muy dañ fa daan liggéey bi sëñ bi toogee nag moom toog na ba mujj daaraam ji boo fi toogee boo xoolee ci wet gee yenn heure yi mu jox la kër sëñ Mbàkke bu sa ndax ñëpp ay jàng xam-xam te bu yeneen heure yi jotee mu joxaat la kër sëñ Dame Abdourahmane ndax ñëpp ay jàng alxuraan te waa kër Cheikh Ibra Fall moomu ak waa kër sëñ Manumbe bu toolee jotee ñoom rek ñoom la ñuy niroon kon li sëñ Touba tasaare woon lépp sëñ Saliou amu fi jógee dajawaat na ko ci benn barab asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Saliou ooy Cheikh Bamba tey jii ci xarnu bee te Cheikh Bamba moo yónneen dëggaleen ko waajile bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati